bi itam dafa bokk ci yim fent mu jële ko ci galanub làmbu wala bàkku làmbu koo xam ne mbër mi day bàkku naan mbër mu ndaw allaw lengawaay mbër mu ndaw allaw lengawaay loolu la jël fent ci baxru bi defal ko Cheikh Mouhamadul Moustapha njuñ njaaj bi moom Serigne Touba la ko wayoon waaye bi Cheikh Mouhamadul Moustapha la ko defal bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima faa'ilum mafaalatun man da xamma laa bëgg a way faa'ilum mafaalatun man da xamma laa bëgg a way romb naa fa lambu jabis dégg ñuy tëbal aka way seeni mbër yu ndaw ñanga naa mbër mu ndaw xalaw le nga way man ma dal di way sunu mbër seen waxin wala bëgg roy ahmadul yadaaliyu kat pas-pasam balaa xame tey déglu leen ma bàkk fi mbër mu yàlla fal du ko jay donnu bamba doy na di mbër tooge lal ba weesu na cey xad warista martabatan yaa xalifata bna qusay mbër mu doon tëbantu na dal Mustapha di mbër mi nu doy dellu leen ca lang ga waay tuubi leen te jébbalu tey mbër gu baatinoo ngi fi nun lambi diine jaa ngi fi tey géew bi yaana daama ko wub dem na taw bi dar na ko tey baarikal la mbër du leloo tekki leen ko seeni tubay taaw bu taaru taawu mbiram baay ba mbàkke xam nga lu rëy xad xawayta maarifatan yaa xadiimu najlilu ay baarikal la yal na la jig yal na fan wi gudd di wey yaay donoy sëriñ bala jur wàlli yan du yóbbu sa way yàgg ngeen a lalli laloo càllal ak samaama fa ngay yow kaman kanu man daan nga mbër yu mag yale wey wub nga lambi mbàkke ji kat samba yande ngaana ngi tey xadru fi'ta manzilatan fi qulubina ka ubay bër yi yépp toog nañu far doomi bamba donn na cëy doomi ñay dafay bari laf doomi gaynde day bari xay ak ñëloor ndaama du ko yeb bay du sóoru baaraki boy yaaram ak sagan duñu yem njaw du mel ni lem gu ñu fay yow sa xay gi neex na fi nun yal na ñam yi sotti ta doy yow yërëm nga ndaw wegu mag waa ju ñëw nga dal di ko may is qadayta xaajatana Mustafa xaniinu su way yërmandee la tee mën a dem yow la Bamba def sunu ndey ngir njaboot gi yow lañu xam ndey ji seex nga yaa mën a sëy baayolan jirim lanu won yaa nu nampalaat ba nu rëy waaye noonu ngay mën a mel yàggatil bañay juru bay yow sa baaya sut sunu yooy ak sawat du tol ni ki guy doo kemam ñi lay defi kam yàggatil ba bay juru ñay ahmad abni aminatin sibtu ball xabru ba ngay ahmad abni ahmada man jadduhu salili wali sëy sa diite gën sunu yooy yow sa baaya gën sunu ndey néegi seey dañuy bari ngor gàttu làmmiñ te gën a way yooyu tax na dàmbe nga far xàdduna ak alaaxira tey tiitarab farañse bi ak baatinab sëriñ bi nga ngoy Mustapha ndamul li nga xam Bamba rekk a xam lu ni day yow tubaab bi jox na la mbég Bamba dañ ko daa defu xay xam nga manto xam nga galan jox la ay midaay di la way kuñ kalaame bay bëgg a tëj sootinoo mu ñëw te du lay kuñ tëjit nga tijji mu ñëw yow samay gi weesu na céy Mustapha kamal nga de waay buuru misra ngay bëgg a roy mulku misra mulku ko am xad warista mulka sulay sun saxaar gi yaa ko dawal penku léegi ñu xay
yow sa yen bu diis na fu nun xarnu baa ngi lay bëgg a rey sun tawat yi yaa ko fi faj bor bu rëy nga daldi ko fay yow tabee la tee mën a xam baytimaal bu réew mi di xëy kon nga boole ay miliyon waaye doo ku bëgge ta nay sab donoy tabeeg mën a muñ doomi xawsu day rëy may ak wilaaya yen la bu rëy xut bu xol ba day rëy rëy xad warista tarbiyatan fi tariqi misli uway bamba mbër ma sas na la dem tol bi yaana jéema la bay yal na doole ji gën a rëy yow jumaa ji doy na la mbay moslukat yi nañ la xafal soxla yaa ngi lay bëgg a rey waaye sas wi mët la ragal taal bu yàlla taal du ko fay loonu laaj danan la ko jox dongo yépp a ngi bay bul ni ñeeblu deenu digal dongo yaa ngi lay bëgg a yay yow sa mbóota tax ba nu xam deenu sas sa baayanu may bamba moonu tërbiya woon tarqiyaal te tasfiya tey jàkka jee di mujj ndigal tey ndigal xamul lu ni day war na noo saxal lu ca jëm xaddi yaa ngi doon bëgg a wéy war na noo yebal ñu ca dem yéen a tax ba tërbiya xay noppi naa ku xam li ma wax xam ne kuy géwal dana way bàkk waa ngi maa la ko way njàmme ka du suq ci way mbër mu fiy tëbantu fi nun nang ko jàggi ruut ba mu say qul li may yubaarisuna laysa lil mubaarisi soy ngën ji yaari sëlmali buur lin nabiyi sihri ali karamallahu wajhah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khayra khadimihi wa khulafaihi ar-rashidin wa ummatihi wa sallama taslima